ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo spécial Ramadan. tey ci suñu vidéo bi dañuy wëy ak yéen ci Alxuraan ak Histoire, mais bi yoon day nekk spécial Égypte. Égypte nekk réew mu am solo ci histoire àdduna bi, bokk na ci rare pays yi nga xamante ni dafa am njàng boppam ñu koy duppee égyptologie. am ay nit yu ci spécialisé wu di jàng ak gëstu ci histoire Égypte, di ci wut ay lijaasa yu leen di woowee ay égyptologue. yonent bi turam ëpp li mu ñëw ci Alxuraan te muy yonent Yàlla Muusa, Égypte la gane àdduna, fa la yaroo, fa la màggee, daanaka li ëpp solo ci dundam fa la ko paase. ci ki ñu ko yónni woon di Firawna mooy tamit ñaareelu nit bi turam ëpp li mu ñëw ci Alxuraan. pour commencer dañuy xamal ñenn ñi ni Alxuraan du livre histoire, naam bari na ci. bépp histoire bu Alxuraan nettali am na hikma, maanaam sagesse, ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, ay njàngale wala ay leeral yu ci borom bi namm. moo taxit Alxuraan artu na bu yàgg ñi amee gis-gis bu ni mel ci suura 83 aya 13. suñu jàngee ci ñoom laaya dañu naan lii bi mag ña la. ba tax na ñu war a xam ni Alxuraan du wax pour wax, baat bu ci ne am na njariñ ak xam-xam bu ci nekk, soit ñu xam ko wala ñu ñàkk xam. ci noonu lañuy ñëwee ak yéen ci Firawna, ndax ku wax Égypte wax Firawna, maanaam pharaon ci nasaraan. bañ na sax ba les pharaons lañ leen di dàkkantalee. baatu Firawna du turu nit, mais titre la. mi ngi mel ni ñu ne président sàngam, buur wala ministre sàngam. baatu Firawna titre la bu waa Égypte daan jox ak a woowee seen buur ya, te du ne buur yi fa jota jaar yépp lañ ko daan woowee. kañ la lu ni mel tàmbali? istuwaaru Égypte bu njëkk ba, historien yi ak égyptologue yi dañ ko xaaj ci 3 grandes périodes: ancien empire, moyen empire ak nouvel empire. ci ñetteelu xaaj bi te muy nouvel empire ci la ñu commencé di woowee seen buur ya Firawna comme titre. xam-xam wu ni mel téere yu bari dañu ci lajji laata égyptologie di ñu ko xamal, ba mu des téere bu sell bii di Alxuraanul Karim. ci téere bu sell bi ñaari yonent yi nga xamante ni lu ëpp seen dundu ñi ngi ko paase ci réewu Égypte di yonent Yàlla Yusufa ak yonent Yàlla Muusa. ci histoire yonent Yàlla Yusufa nga xamante ni mi ngi tombe ci diggante moyen empire ak nouvel empire, bi Alxuraan di nettali dañuy gis ni danaan ba buur ba ne, ndaxte ca jamono yooyu historien yi mujj nañoo xam ni waa Égypte buur lañu daan woowee seen njiit ya. ci histoire yonent Yàlla Muusa, Alxuraan danaan ba Firawna waxee wala defee, wala mu ne ba Muusa waxee wala demee ca Firawna, ndaxte yonent Yàlla Muusa mi ngi tombe ca jamonoy nouvel empire. subhaanallah, amul benn yoon bu Alxuraan jaxasee baatu buur ak Firawna te namu ci njiitu Égypte yu njëkk ña. te pourtant 1400 ans ci ginnaaw, ca jamono yi Alxuraan wàcci, lu ni mel kenn xamu ko woon. ngeen gis ni Alxuraan amul benn njumte. te pourtant yeneen téere diine yi ñenn ñi jàpp ni la Alxuraan plagié, maanaam sàcc seen mbind, dañ ciy fekk ay kàddu yu mel ni ba Firawna waxee Yuusufa, mu njumte bu rëy. pour ngeen gën a mën a comprendre ak apprécier correction bi Alxuraan def ak njumte yi nekk ci yeneen téere yi, mi ngi mel ni nga gis ab livre buy nettali
histoire Sénégal ak suñu maam yu njëkk ña. ci biir livre bi nga gis ci ay termes yu ci mel ni bi président Lat Joor waxee diw, alors que ci jamonoy Lat Joor amuñu woon président, xamuñu woon président, daaw ñu utiliser baatu président mais plutôt baatu buur. buur wala ñu ne Firawna bi jamono wante ak yonent Yàlla Muusa turam dëgg mooy Ramsès II. Ramsès II nekkoon buur bi ëppoon doole ci àdduna bi, demoon sax ba jàppee boppam yàlla. moom Firawna moomu la Yàlla wax ci Alxuraan ni danañu sàmm saw yaram mu bañ a yàqu ngir nga nekk màndarga ca ñalay wuutu. ñu xool naka la aay bi def ak histoire. tey kooru Firawna bii di Ramsès II mën nañu ko visiter foofu ca Égypte. tey fu nekk la nit ñi di jóge ngir gis ko, mais li ñu bari xamul woon mooy kooru Firawna bii di Ramsès II dafa réeroon lu ëpp 3,000 at, kenn xamul woon fu mu nekk. ci atu 1881 la ay archéologue découvrir ci ab benn bërëb buñ naan Deral Bahri lu ëpp 50 momies, maanaam ay néew yu bari yu égyptien yu njëkk ña nëbboon dencoon ci benn chambre secrète lu ëpp 3000 ans. ci momies yooyu am ay buur ak ñenn ci noble yi dëkkoon Égypte. benn ci keesu néew yooyu ñu ngi ci bind Ramsès II di Firawna bi jamono wante woon ak yonent Yàlla Muusa. imagine leen lu ëpp 3000 ans néew bi mënoon naa réer wala ñu sàcc ko wala mu yàqu, mais déedéet, loolu yépp dara amu ci. loolu di firnde ni waxi Alxuraan du naax saay, mais mbir mi gën naa yéeme loolu. ci atu 1976 nguurug France def accord ak nguuru Égypte ngir ñu may leen ñu yóbbu koor bi ca France ngir ñu mën ci amal ay études, recherche ak ay analyse. loolu waral ñu defaral ko passeport ngir mu mën a voyager. bi koor bi yegsee France ca aéroport ba dañu ko dalal teeru ko comme ni ñuy teeroo buur. gannaaw cérémonie ba ki la ñu ko jébbal ay experts français ak égyptiens, ay archéologues, ay anatomistes ak ay chirurgiens ngir ñu def seen liggéey. kenn ci ñi jiite woon liggéey ba di benn boroom xam-xam français bu mag buñ naan docteur Maurice Bucaille, bokkoon ci chirurgien yi gënoon a mag ca France. ci ay analysam moom docteur Maurice Bucaille ci la gis ay matière ci néewu Ramsès II yuy firnde ni ci géej la génnee àdduna, maanaam dafa lab ci ndox. mu yàkkamti woon lool bind rapport ngir siiwal résultat yi, parce que lu ni mel révélation la woon ci ñoom. ci jamono yooyu kenn xamu ko woon, mais kenn ci ñi mu doon liggéeyandool xamal ko ni révélation bu ni mel jullit ñi ñu bari xam nañu ko, parce que mi ngi ci seen téere buñ naan Alxuraan lu ëpp 1400 ans. mais docteur Maurice Bucaille gëmu ko, daldi wax ni loolu mënul nekk, ndaxte ca jamono yooyu, maanaam jamono suñu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënul woon xam-xam wu ni mel, parce que technologie avancé wul woon bañ mën koo xam. pour xam lu ni mel day laaj ay machines yu moderne yu sophistiqué, te même su xarala yu ni mel amoon tamit du mën a nekk, ndaxte momie
bu Firawna bii di Ramsès II kenn xamul woon fi mu nekk kenn xamul woon sax mi ngi existé. Gannaaw loolu docteur Maurice Bucaille def ay recherche ci livre histoire yi ak téere yeneen diine yi muy Bible ak Torah mais gisul fenn fu ñu wax ne Firawna dafa lab ci ndox. ci téere bi mu gëm moom te muy Bible bi li ci nekk mooy armée Firawna moo lab ci ndox mi mais pas Firawna ci jëmmu boppam. malgré loolu lépp mu xaw a soofantal mbir mi ndaxte keneen ku ne mënoon na ko wax mu tombé mais mu defaat beneen remarque mu gisaat ni néewu Ramsès II yàquwul contrairement ak yeneen néew yi yeneen pharaon yi ko jiitu ak ñi ko wuutu seen néew ñoo gën a yàqu moom Ramsès II te pourtant moom ci ndox la génnee àdduna. loolu tamit jaaxal ko trop moom docteur Maurice Bucaille ci noonu la ko kenn ci collèguam yi xamalaat ni loolu tamit du lu bees ci jullit ñi ndaxte seen téere bii di Alxuraan xamle woon na ko bu yàgg. docteur Maurice Bucaille gën a waaru wax ni loolu mënul nekk information bu ni mel mënul jóge ci doomi aadama ci jamono yooyu. pour gën a am lu ko leer ci mbir mi ak ci Alxuraan ca gannaaw ga ci la docteur Maurice Bucaille décidé dem ci Arabie Saoudi foofu ci Arabie Saoudi ci ab ndaje bu ay woroom xam-xam ay docteur ak ay médecin doon amal ca Riyad. ci occasion boobu le docteur Maurice Bucaille jël kàddu xamle révélation ak mbir yi mu gis ci ay étudam ci noonu la am kenn ca ñi fa teewoon ca bërëb ba jàng ay Alxuraan di wax ni وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ci noonu le docteur Maurice Bucaille yëkkati kàddu ne maa ngi seede ni amul benn buur budul yàlla maa ngi seede tamit ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonenti yàlla la daldi tuub dugg ci diine islaam. ginnaaw loolu yépp moom docteur Maurice Bucaille ca jamono yooyu nga xamante ni mi ngi am 50 ans maanaam juróom fukki at da ko jaral mu dem jàngi làkku arab ngir mën a comprendre Alxuraan ci langue originale bi. For me, originally, I thought that the Quran was the work of a man. I took the decision to learn Arabic in Paris. I was 50 exactly at that time. ca gannaaw ga jot na bind lu tollook 7 livres ci islam ak Alxuraan. livre bi ci gën a siiw di le Bible, le Coran et la science mu ciy wax ak a firnde naka la Alxuraan nekkee kàdduk yàlla bu ñu sukkandikoo ci science. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. There is no human work prior to modern times
that contained statements which were equally in advance of the state of knowledge at the time they appeared and which might be compared to the Quran. There is perhaps no better illustration of the close links between Islam and science than the Prophet's hadith. اطلب العلم ولو في الصين. Seek after science even in China, which is a veritable invitation to man to enrich his knowledge. More significant, if it is possible, is the famous hadith, Midadul Ulama Afdalu min Dami Shuhada. The scholar's ink is more precious than the martyr's blood. Inshallah mooy nekk suñu prochaine vidéo muy Alxuraan ak science, mais balaa boobu dañuy jeexale ak yéen ci beneen kimtaani Alxuraan yi. En 1880 la benn égyptologue français buñ naan Gaston Maspero ñëw Caire ca capitalu Égypte en tant que directeur du service des antiquités égyptiennes et du musée d'archéologie égyptienne. Naka noonu liggéeyam may ko mu am accès ci ay chambre souterraine ci benn ca pyramide ya nekk Sahara. ci mur ya nekk ca bërëb ba mu gis ci ay mbind yu bari te yàgg lool yu ca égyptien yu njëkk ña bindoon. benn ci mbind yooyu di ab texte bu doon wax ci benn ci seen buur ya woon gannaaw bi mu faatoo. asamaan jooy na la, suuf si tamit jooy na la bi nga yéegee ci jaww ji en tant que bidéew. mais jàpp leen làkku égyptien yu njëkk ña dafa deewoon lu tollu 2000 ans, maanaam 2,000 at avant ganek àdduna suñu sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. seen mbind tamit te muy hiéroglyphe kenn mënu ko woon xam. ci atu 1881 gannaaw ba ñu découvrir doj buñ tuddee pierre de Rosette, après des années d'études et de recherche ci 19e siècle bi ci la ñuy dooga mën a décortiquer ak déchiffrer ak mën a lire seen mbind ba woon muy hiéroglyphe complètement. 1400 ans ci ginnaaw ca jamono yi ko kenn xamul woon, Alxuraan tontu woon na mbind yooyu ñu gis ca bërëb ba di texte boo xamante ni ñoom égyptien yu njëkk ña ñoo ko daan faral di bind comme genre ñaan ak màggal seen buur ya woon gannaaw bu ñu delloo ci seen boroom. asamaan ak suuf jooyu ñu leen te kenn nit muña dikkuwu leen. Suura 44 aaya 29 ginnaaw bi Alxuraan nettalee histoire Muusa ak Firawna ak i ñoñam. naka la sallallahu alayhi wa sallam mën a tontoo ay bind yoo xamante ni kenn xamul woon sax ni mi ngi existé. lenn rekk mooy nekk tontu li. Alxuraan du ay waxam, mais plutôt waxi ki xam lépp, nekk fépp, teg ci di gis lépp te muy suñu boroom subhaanahu wa ta'ala. lii moo nekkoon tey seen vidéo, ñu leen di jox dig daje ci yeneen vidéo. jaa ngeen jëf.